علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين ومن الناس نكن ci nit ñi man koo xam ne yaqulu day wax ne amanna gëm nañ billahi ci yàlla wa bil yawmi ak bis baal aaxiri bu daa ji mujj wa ma hum den ñoom bi muminin ñu di way gëm يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون يخادعون ñay jéema warante la yàlla والذين آمنوا ñu war ñi nga xam ne ñoo gëm ndax ñu ngi leen di war ne ñun kat gëm nan ci làmmiñ caagut ci xol bu ne waaye wa maa yaxda'uuna ñoom day duñu wor illa anfusahum lu mooy seen bopp wala wa maa yuxaadi'uuna duñu warante illa anfusahum lu mooy seen bopp rek lañ koy def wa maa yash'uruun te ñoom yëguñu ne loolu ci seen bopp rek lay teer في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون في قلوبهم نكنة سن قليا مرض وبلن وبكفر وبلن وبسك أك نافق الفبر لا فزادهم دليل الله يلا مرضا يلا تم دل جل بنن بوغنا بون teg ko ci seen kaw moo di ne dootuñu gëm mukk wala mu ñeen leen adabun mbugal kon ëllëg alimun mu daaji metti lu ko waral nag bi ma kaanoo ngir la ñu nekkoon yekk dibuuna di fen ko moo tax yàlla teg leen loolu وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون naafiq comme dafa compliqué du yem ci benn fiqra yàlla ngi wéy di waxaati seen melokaan ba tey mu ne wa ida qiila ndem waxeef na lawum ñeel ne la tufsidu bu leen yàq fi l ardi ci suuf qaaloo ñu ne innama nahnu naka ñun kat muslixuuna way yéwénal lañ waaye duñu yàq allah waawee innahum ñoom hum ñoom tigi nag al mufsiduuna ñoo di way yàq ya koo xam ne kay dangay wax lu nekkul ci yow da nga yàq suuf ndax da nga wor nit dugal ko ci loo xam ne du noona fekk da nga koo wor kon yow yaay yàq nag walakin waaye laa yash'uruuna yëguñu ko وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون وإذا قيل نبخفنا لهم ñeel leen ne aminu gëm leen kama amana naka gëmee naasu nit ñi ànd ak Muhammad muy gëm goo xam ne gu sell la xaaloo ñu ne ñooñu duñ dara anuminu ndax danañu gëm kama amana naka gëmee as-sufaha way dese ña xel sufaha yooyu nga xam ne seen xel matut mooy ñu ànd ak Muhammad nga xam ne dof rek a tax ñu ànd ak moom yaakaar nga ne ñun suñ gëm dana mel ni gëm ak ñooñu buur ne ala waawee innahum ñoom hum ñoom as-sufaha وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا
إنا معكم إنما نحن مستهزئون ida laqu bu ñu dajee lazina ñi nga xam ne amanu gëm nañ xaaloo ñu ne aman naa gëm nañ waaye wa ida xalaw bu ñu wéetee nag ila shayatinihim jëm ci seen cheytaane yaag seen bokkaale ya seen ñañ bokk ak kéefér ga xaaloo ñu ne innaa ñun maakum yéen yéefér yi lañ ànd ak innama nahnu la ngeen déggoon nu di ko wax kat nun mustahzi'uun way yejji lañu julit ña rek waaye ànduñu ak ñoom allahu yàlla nag comme ku mat la moom du الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون allahu yàlla nag comme ku mat la moom du toog di yejji waaye yastahzi'u dana fayanteeg ñoom bihim ak ñoom seen ak yejji wa yamudduhum mu tëbbaleen fi tuxyaan mi seen bew ga yaamahuna ñuy déng-déngi rek ba ëllëg ba ñuy dajeeg moom علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان